jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News mbokk yi nii nañ leen am kontaante ak mbégte bu baax a baax comme niñ leen koy defalee saa seno yaakaar naa ni ñu ko defee bërki démb fajaru dem fële ca Monaco Plage noonu lañ ko defee tey fii ci fi nga xamante ni mooy Pikine bu ñu waxee Pikine nag sa xel day dem ci mbër yu bari ay champion ay xale yoo xamante ni yaakaar naa ni làmb daf leen bàyyi xel bu baax a baax a baax ci géej gi yaakaar naa ne géej gi tey bu génnee woon ndaanaan yi nga xamante ni géej gi moo leen tàggat tey ba ñu doon ni ñu doon ci làmb di nga ne non Pikine kay sincèrement indi na ay champion ndax géej gi yaakaar naa ni su ma juumul diggante Caaray diggante Pikine Yaraax ñoom ñëpp ci même géej gi la ñuy entraîné te ñoom ñooñu ñëpp des fois dañuy bokk sax ay adversaire kon muy wane ni ñoom ñoo bokk bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy tàggatee seen yaram waaye ñoo bokk bërëb bi nga xamante ni fa la ñuy wutee li nga xamante ni mooy xaalis ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax mbokk yi le 26 yaakaar naa ni ñëpp ñu ngi koy xaar mu dox ci diggante Prince ak Mor Kang Kang nag nee na moom mooy kirij bi te ku ne xam na ni kirij matul 1 tonne te day yëkkati ay 5 tonnes 6 tonnes nee na dina yëkkati ki nga xamante ne mooy Prince buddi ba ci kaw wala dóor ba mu tëdd moom la siq ak moom Prince nag yaakaar naa ne tey war naa mën a tontu ki nga xamante ne mooy Mor Kang Kang mais ci ban anom ak nan la koy tontoo Prince nuyu nañ la bu baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi noo def. waaw Baye Djily maa lay fay di nuyu sa caméraman bu baax a baax waaw di sant yàlla bu baax a baax waaw di nuyu tamit àdduna rawatina tamit monde lam maa leen nuyu bu baax di nuyu waa diaspora bi waaw di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax. rawatina ginnaaw raay bi nga xam ne moom la ñuy yeewoo waaw di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp waaw di nuyu tamit fépp fu sama supporter nekk ak képp kuy bëgge Prince fu waaye munti nekk maa lay nuyu bu baax sa tur sa sant. sa combat yaak Mor Kang Kang dafa taxaw nga jógee ci ki nga xamante ni mooy Modou Anta jël Mor Kang Kang mais da nga jël Mor Kang Kang ñu yaakaar Prince dina génn wax mais Prince nekk ci ruqam rek tekk bu yàgg boobu ci sa ruq lan la. waaw Baye Djily tey jii ñun ay xale yu ndaw lañ waaw nekk tamit si ay loxo yoo xam ne loxo yu wóor tey jii ñun suñuy morom rek ñooñu encadré waaw boo xoolee tout le temps boo ma gisee sama ginnaaw sama gars yi ngay gis suñu waa écrit waaw wala nga gis sama coach zo sama coach côté tey jii ñooñu noonu seen ndigal rek laay doxee buñ ma wax looyee ma wax buñ ma noppi looyee ma noppi yaa ngi dégg ñun am na loo xam ne tamit yare wuñ ñu ko daal teewul tamit làmb la buñ si waree wax pour mu neex dañuy wax ba mu neex waaw mais tamit ñun dañoo am staff am encadrement boo xam ne tamit lu ñu digal rek dañuy def waaw duñ def dara sans seen permission di leen sant bu baax di leen jaajëfal. yaakaar naa ni dañ doon waajal ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak Franc waaye ñu jékki-jékki rek gis ni Prince Mor Kang Kang génn na affiche bi daa jékki-jékki rek bëtt combat bi mu mel ni combat bi amul benn fuite baat la ak tontu est-ce que ci waxaale bi noonu la demee ci yow. waaw comme lu ma lay wax rek combat bi moom. man comme lu may wax chaque jour rek entraînement rek lañ ma sas waaw leneen lépp ay combat ñu koy dox ak yooyu yëpp sama staff la encadrement bi yaa ngi dégg bu ñu gisee bépp adversaire boo xam ne war naa mën a bëre ak moom damay bëre ak moom man aw ma problème boobu ndax làmb laa fi nekkal. lu tax nga jël Mor Kang Kang. waaw lu tax ma jël Mor Kang Kang xëy na gars yi ñoo gis ni war naa ko jël staff bi te man tamit aw ma ku may bañ waaw ndax xale laa tamit yaakaar làmb bëgg làmb torop waaw ndax man làmb mooy sama métier ak sama lépp waaw moo tax tey adversaire bu ñu ma wax rek du ma si am benn xel ñaar. kon staff bi ñoo jël Mor. waaw bu doon yow ak yow rek doo ci dugg staff bi dugal nañ la ci luñ xamul. staff bi kon xanaa si ay risque rek lañ may dugal ñoom laay topp ba keroog may dégg daale ndax yàlla moo ma boole ak ñoom te xam naa ne mooy loolu ay jàmbaar lañ ñoom ay jàmbaar dëgg lañ. Mor Kang Kang waaw. loo xam ci moom. xamul làmb nii rek. mooy lan nga xam ci moom. waaw mbër la champion la. waaw xamul làmb laa xam rek. mun na xeex. waaw. mun na bëre. yaa ko wax de. ay na ci njool. du bii njool le. waaw comme li ñuy wax chaque jour rek ñun ay xale ndaw lañ juddoo Pikine yaroo Pikine ba toll ñi ñu toll. waaw kon defe naa ne tamit Pikine jàmbaar bu nekk génn na fi ñun ñu nekk ay xale ndaw pourquoi duñu roy si jàmbaar yooyu. waaw moo tax amuñu lenn lu ñuy tiit wala lu ñuy bàyyi xel suñu adversaire. comme macha allah. mais sa diggante ak Mor seetaan nga ko kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci yow lan nga ci gën a jàpp. waaw Baye Djily comme lu muy wax rek
waaw tey Mor Kang Kang moom moo toog wax lu ko neex waaw ne bu aar bi sifflé dama koy dóor ba mu tëdd ak yooyu wax ay waxam dagg yaramam waaw moom na xam ne ay supporteram lay bégal moom na xam ne ay supporteram lay may courage mais ñun ñëpp xamante nañ. lu ngeen xamante comme lu may wax rek. lu ngeen xamante amaana wax ji sax jarul muy bëre moom lu mu waxee noonu moom na ko jëfee dóor boobu xeex boobu noonu comme loolu la wax na ko jëfee ñu xool làmb ji. moo waxul day xeex ak yow de. day dóor ba mu tëdd. waaw yow gis nga Mor Kang Kang gis ma Mor Kang Kang daf ma mën a dóor ba ma tëdd man. Mor Kang Kang daf ma mën a dóor ba ma tëdd ñaari Mor Kang Kang mënuñu ma dóor ba ma tëdd. Mor Kang Kang bu ma ko jàppee ba bàyyi ko bu ma ko jaarale foofu lay jaar. yow mii mën nga ci loolu moom. xam nga booba tey génn ma wax man yaree wuñ ma ay wax yu bëri nii sax waaw comme noonu rek nu ma doon def am làmb woo gars yi woo autorité yeeg yooyu noonu waajal sama combat yaa ngi dégg mais am na adversaire yoo xam ne maanaam dañ lay siisuloo ba nga wax loo war a wax yaa ngi dégg ndax loolu muy wax moom nekkul si moom. déet man bi ma ko laajee lan mooy daan Prince daf ne li may def yow 5 heures du matin entraîné jàkkaarloo géej gi am doole jouru lamb ja ma jàpp booy bi duma ko ma ne ko non bëree mu ne ma bëreewu ma ak moom dama koy dóor ba mu tëddal boppam. sunu géej bi moo gën a baax ñoom géej bu ñuy entraîné. ko waxati. non foofu géeju soulagement la dem sangu jeeg yooyu toog jàkkaarloo brise mer beeg yooyu. foofu noonu sukaay la géej bii nii jàmbaar yëpp fii lañ jóge comme nu nga ko waxee sànq fii champion yëpp fii lañ entraîné waaw. ku si mel ni Eumeu Sène Tyson ñoom Baboy yaa ngi dégg Pape Diop keneen ak keneen ñoom Zil Bale Ama Bale Boy Niang yaa ngi dégg ay Sokh ay Jadli waaw ñun dañoo juddoo si peegu làmb comme ni ñu koy waxee chaque jour ay Terema ay Sega ay Tukal Mbaye bu ndaw ay Fils de Sadio géej bi naanaan boo xalaat fii nii la amee lu mu am na yeneen mbër yoo xam ne dëkkuñu sax Pikine ay rëg-rëg ñooñu ñëpp si géej gi la ñuy entraîné Moussa Ndoye keneen ak keneen waaw kon tey jii ñun sunu géej bii nii boo fi ñëwee entraînement moo la fiy dugal entraînement dëgg te boo fi génnee ba ñibbi dinañ xam ne entraînement nga jóge waaw du caayoon da ngay dem entraînement ñëw duñ gis si yow fu tax ak yooyu noonu wala ñuy xam ne kii dañ na coono mais fii nii ay jàmbaar waaw rawatina tamit ñu am coach yoo xam ne dañuy dooleel ku si mel ni coach Zo yaa ngi dégg di daj lépp ngir ñun kon ñun mënuñu nekk ay yaafus. mais dama ko laaj ne ko gis nga Prince combat moom Modou Anta li mu indi affaire mu ne ma loolu mënu ma koo indil Modou Anta la koy indil te xam na lu tax mu indi loolu Modou Anta nee na combat bi da nga ci dal sax parce que Modou Anta la dóor nga xaw a sëlmu xaw a am noo def daj ci tànk Modou Anta yi rek force. waaw bu mu ñaan yàlla loolu fekk ko fi rek ndax bu ko fa loolu fekkee si lay gën a ñaaw si moom bu boobaa lay bàyyi wax si mbooloo yaa ngi dégg bàyyi jiile comme lu ma la wax rek ñun ñëpp xamante nañ le 26 octobre si digg géew gi luy neex si géew gi maa xay def. non nee na moo koy def. waaw mooy dugg si mooy ambiance moo la ëpp mbooloo moom la làmb gën a bëgg moo yor cafka bi moo yor xorom bi bu ñëwee téye boppam làmb ji day géey. bàyyi jiile man mbër laa loolu dafa nekk si man. Mor tamit lan la. yaa ngi dégg ba ma nekkee xale ba léegi man mbër laa def sama bopp defuma sama bopp ay fecckat ak ay ambianceur waaw man champion laa bëgg a doon te mbër laa def sama bopp yaa ngi dégg. Mor Kang Kang mais bëggal supporter ci la bokk yow. waaw yow man sama baax bi moo wër àdduna. mooy ban tey jii boo doon xool yaa ngi dégg bu ñu doon xool meilleur tous la ne si yoon man maa koy jël. ndax sama baaxu àdduna ñëpp a koy salanse mais moom day fecc man damay baaxu nga xam ne kii nii lu muy def nii yëfu mbër la yaa ngi dégg man noonu laay def. sa baaxu bi nan la. ah baaxu bi booy bu ndaw bi ama indien mooy loolu di nuyuwaale as baaw bu baax mu ngi waajal leneen tamit waaw di bëggee waale indien yëpp tamit di leen wax ne nañ waaj laa mujj. bii du yooyu bii kankang bi la. waaw boobu maa ko moom. bii du yooyu ku ko wax sax. bii du yooyu ku ko wax sax xel si Prince lay dem yàlla baax na daal xam nga wax ji moo fi nekk nii bàyyi jiili mais Mor Kang Kang bu taxawee jàkkaaroog man lu mu doon wax yëpp dina si génnaat. moom Mor lu muy wax nii si réseaux sociaux yi di wax ñu naan ana Prince boobu léegi waxagul moom bu doxee ba jàkkaarloog man dina xam ne kii ak ñu mu doon bëreel c'est diamétralement opposé. xamoon nu ko tubaab bi di waxee sax. mais xam nga la moom a jaaxal mooy dama ne ko Prince seen diggante yéen ñaar combat bi dayo bi fu mu toll bis bi fi mu toll mu ne ma Prince respecté wu ma daa dégg waxi presse bi ñi naan ko yaa ëpp doole yaa mën mu jël loolu def ko mu ne ma loolu man laa jël ëmbaale ko ndax man damaa ay ci combat wu tey nga di man moom bàyyi jiile bu may wax damay wax lu ne si man rek waaw gis nga presse bi tey jii lu ñuy wax yëpp kenn seexalu leen lem man amul ñu ne si presse bi
ñii nii yëpp di chroniqueurs yi di wax si làmb may déggante ak ñoom damay gis ni seen vidéo yi te lu si ëpp dañ may envoyé vidéo yi déggal diw lu mu wax si yow déggal diw ma xool lu si baax xool lu si xaw a kii ma tegee ko ne man noonu laay doxee yaa ngi dégg xëy na man maa leen wan lu tax tamit ñu mun ma seedeel loolu mais du dara. mais Mor tamit wan na leen loolu. Mor déggoo lu ma la wax ñun ay sportif lañ moom lu ko yàlla jaglal dañ ko koy nangul waaw mais ñun xam nañ lu nekk si ñun du ñu vanté wu waaw ñun du ñu vanté wu waaw lu may wax rek. lan nga war a moytu ci moom ci Mor. lu may moytu si moom amul lenn lu may moytu si moom. wax loolu yow tamit. amul lenn lu may moytu si moom bu ñu ma préparé ba jour làmb ja ma entraîné ànd ak sama coach Codé ànd ak sama coach Zo coach Bébé Sey coach Pam coach Motombo laay top yaa ngi dégg ak sama coach laay amul lenn laa la wax lu may bàyyi xel ba indien yi génn topp sama ginnaaw ñoom maa fa génn ñoom Maxuja génn sama boy ñoom Paasu lay Daouda Diagne Massikara yaa ngi dégg ñoom manu Touba bàyyi li ngay def Mor yaa ngi dégg Mor Kang Kang bawol yéeg ñëpp dinañ génn ndax bawol dajaloo nañ doon benn say fi mu toll nii. waaw gis nga Sénégal ñun ñëpp benn lañ waaw maa ngi dégg rumeur yooyu ay bawol ak lii ak lii man bawol yi ba ma commencé bëre ba tey ñu ngi may supporté waaw te amul lenn lu ñaaw loo xam ne dama koy wax si ñoom waaw yaa ngi dégg. mais seen doomay bëre. ñun Pikine fii lañ dëkk Paax Lambaay jege ñu ba dee ñaata bawol ñoo fay xëy di liggéey te ñun heure bu ñu amee combat dañuy dem ñu teg ñu loxo. non bi yoon moom bul fa bu combat bi jeexee ñu demaat fa ñu defal ñu teraanga waaw kon ñun ñëpp benn lañ daal. non bi yoon bul fa dem Mor a fay dem nag. sañul dugg si Pikine. loolu mbër bu ko def di bëre Prince loolu luñ la fi teg yaa ko tegoo moom bu bëggee comme maanaam comme combat bi yegg si jaam ak salaam bu bëggee combat bi yegg si jaam ak salaam bu mu sax xalaat ay dugg Pikine. non moom Pikine nag yow moom fee am moom daa bokk ci dëkk bi. non xam nga làmb la tey dañuy waxtaan si xel mu sell man gars yi am nañ si man cofeel boo xam ne bëgg nañ ma bëgg boo xam ne Mor Kang Kang buñ ko fekkoon ba seen biir koñ gars yi luñ ko bëgg a def dañ koy def. lan lañ ko mën a def Mor Kang Kang combat bi mun naa ne benn booy bu ndaw moo ko jëloo booy bi moo ko fekk Colobane yaa ngi dégg moom bu ma seetaanee dina xam lu may wax yaa ngi dégg booy bi jàpp ko amul lu mu ko waxul yaa ngi dégg looloo ko gën a siisuloo waaw kon man gars yi fépp lañ ma nekkal. waaye gars yi fépp lañ ma nekkal man sama combat maak moo ànd bii passé ba mu jàllee dem naa Colobane yaa ngi dégg di gisee sama gars yi foofu makeen maan yi jaay ko du iPhone yi di leen nuyuwaale bu baax jaay ko du iPhone yi di leen wax ne ngeen ñëw jàpp si combat bi rawatina waa Colobane yaa ngi dégg gars yi damaa ñëw tombeeg muy romb gars yi di ko woo bu gesoo yow miir bi moo la faale waaw kon tey jii ñun ñëpp xamante nañ ku si dox ba taseeg sa morom boo ko xoolee xoolaat ko li nga xam ne yow média yi tiim la nii ngay wax dafa neex. yow sa diggante yàlla nii fi ma la gis nii ci géej gi nii boo fi géewoon nii léegi arbitre ne prime yaag Mor Kang Kang fii nii fii. non fii lu ma koy ëppee pourcentage sax day bëri damay dem ba seen koñ fekk ko fa ba seen koñ laa la fekk ko fa waaw man déggoo lu ma la waa zone boobu ñoo ma gën a xam parce que dama fa bëre jël fa ay làmb yaa ngi dégg waa zone Dakar ñoo ma gën a xam nañ ko bu baax Prince avant maa dugg arène ñoom lañ ma xam déggoo ñu ma fa daan mënu ma leen compter man ñu ma daan si ay làmb yi nii laa la wax avant maa dugg arène te boobu ñoom ñu ngi bëre arène mbër yooyu yaa ngi dégg wax moo baaxul rek mais dañuy sant yàlla bu baax a baax waaw yàlla nañ cat seexlu rek yàlla musal ñu si làmmin yaa ngi dégg may ñu eggal suñu yoon ak suñu sago waaw di waxaat gaa yëpp nañ ñëw jàpp si. ñàkk lëlu bi nee na dañ lay wax moom moo ma wax de nee na dañ lay wax Prince lëlul parce que boo amee combat da nga ni non Mor Kang Kang jarul lëlu jarul làqatu jarul kii fii laa koy préparé du ma ko jox benn cër bu làmb ji jotee ma daan ko nee na loolu métti na. non baa jiyee man comme lu may wax rek man moom gaa yi ñooy sama baat luñ ma waxal loolu laay wax ay lëloo ñaaxal lëlu tey jii mbër bu ne boo sañoon boo amee combat nekk si ay bonnes conditions toog préparé lëlu am esprit tranquille waaw mais tey jii xëy na suñu borom moo ñu jagleelagulal lool waaw mais dañuy sant yàlla nu ñu doon préparé ba ñuy débuté ba léegi noonu la ñuy préparé te ñu ngi ciy gis ay résultats musuñu tukki musuñu dem fenn waaw mais teewul heure bu ñu ñëwee si làmb tamit ñu indiwaat beneen melukaan waaw sant yàlla di jaajëfalaat sama coach Zo waaw moom effort yi muy def si ñun dafa bëri daal waaw yemul rek place su coach waaw coach boo xam ne yow mbër bu mu nekkal nga jàpp ne yow la gën a bëgg waaw parce que dafa njaboot daal bëgg ñëpp
yemale ñëpp. journée le 26 octobre lan lañ mën a xaar ci Prince ci mobilisation ndax nee na moom Mor nee na moom tribunam dina ko duy ba mu fees dina fecc ba mu neex dina bëre bu rëy dina la daan dina ñibbi. waaw waxul waaw ñu ngi ñaan yàlla suturaal ñu defal ñu ndam mu seedu guy waaw ndax tey jii yàlla moo jara ñaan moom la ñuy ñaan mais bu nekkoon si diggante nit ak nit rek Mor Kang Kang xam nga ne déggoo lu ma la wax buñ taxoon samay bët sax mënu ma yëngal. kon combat bi macha allah ñu baal ma buñ jëloon mbiru suñu borom teg ne yéen ñaar kese nit ak nit. diggante nit ak nit Mor Kang Kang déggoo lu ma la wax buñ taxoon samay bët tax sama benn tànk bi laa la wax amul déggoo lu ma la wax mënu ma sax yëngal. di waay takk sa benn bët. bëre bu muy bëre mënu ma daan. loolu da mooy génneel góos xanaa génneel góos. génneel góos laa xay def déggoo lu ma la wax ñun dañoo fooyee bëre judd si màgg si ba toll nii ñu toll. waaw kon amul lenn loo xam ne dañ koy bàyyi si adversaire te ñun suñu Pikine bi am na lépp waaw yaa ngi gis sama combat yi fi mujj yu jàll yëpp 100% Pikine bi dañoo doon sacrifié wu ay 21h 22h la ñuy ñëw si géej gi di ma jàppale ñoom Zambala yaa ngi dégg ñeneen ak ñeneen ñoom Fils de Sadio Batista numéro 2 ñoom Eumeu Junior ñoom Pogola Jacob Baldé waaw surtout Jacob waaw moom wax dëgg yàlla mention spéciale bu baax la. daf may jàppale bu baax a baax bu ma amee combat waaw ndax moom mooy sama référence quoi si côté musculation ndax tey jii bu ma demee ba sa war a dem salle musculation tey jii mun naa ne moom moo may gën a motiver ndax heure bu ma demee si côté fekk ko fa te gis nga macha allah waaw mu ngi progressé bu ma ñëwee fii sunu écurie tukkal mooy sama inspiration nga xam ne ñoo juddandoo yarandoo waaw tukkal nga xam ne wax dëgg yàlla du bàyyi yaa ngi dégg chaque jour entraînement moom amul samedi amul dimanche boo ñëwee lu mu la def loo da nga koy def yaa ngi dégg ndax amul benn jour boo xam ne da koy toog si di rate entraînement waaw ndax di ko wax ni na gën a góorgóor rek gën see nekk waaw xëcc bu dagul dikk yaa ngi dégg di sant ñëpp di gërëm ñëpp man ñëpp dañ may jàppale ndax boo xoolee tamit ñun ñëpp ay génération rawatina mbër yi nga xam ne ñoo bokk génération maa ngi ñoom biir Pikine gaa yëpp dañ may taxaw sama mag yi tamit dañ may taxaw bu baax a baax ku ma si gis dina ma conseillé waaw ku ma si woo tamit dina ma wax loo xam ne moom laay dégg waaw di woowaat 100% Pikine bi rek ñu ñëw dooleel ma comme nuñ koy defee gis naa seen taxawaay bu baax a baax waaw di ñaanal mbër yu am combat Pikine yëpp yàlla na leen yàlla may ndam ñu amagul combat yàlla na leen yàlla may combat yàlla defal leen si ndam waaw di woowaat autorité yëpp di woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale ma di woo waa diaspora bi waaw di woo tamit suñu président écrit Père Ndaw waaw di nuyu tamit Père Bongo waaw Père Bongo nga xam ne tamit sunu papa la sunu lépp la di ko ñaanal yàlla na yàlla fëgg boppam dafa tawat waaw di ñaanal ñëpp jàmm rawatina tamit booy na si kaso bi maa leen nuyu bu baax a baax au passage di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm ñu gaaw ñibbisi di nuyu waale tamit sama jigéen sama xarit sama lépp madame Naar waaw di wax gars yi tamit gars yi nañ ko gëstu waaw nañ ko gëstu daal mu gaaw taxaw yàlla dimbali ko mu génn situation yu mu nekk parce que combat bi dañ ko see soxla waaw di ko wax tamit Mansour Ba bu baax a baax lépp loo si mën a jàppale yaa ngi dégg sama jigéen madame Naar ndax tey jii bu génnee yow di nga xam ne sa làmb day gën a am ampleur waaw tey jii madame Naar bu taxawoon nii ne sama wet bàyyi ji li ñëw jël ko mu wax si combat bi dina mel ni Balla Gaye Modou Lo bu njëkk bi waaw parce que yàlla may na ko loolu waaw di wax Mansour Ba na ma tegal loxo sama jigéen boobu waaw ñu jéem a xool ay affaire am waaw di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax waaw di nuyu waa Pikine di nuyu sama père Pape Diop Boston sama papa sama maam waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw di nuyu tamit père Dégol di nuyu père Xës waaw ku lim rek juum mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di nuyu sunu waa kër bu baax a baax di nuyu sunu waa kër bu baax a baax di nuyu tamit ñoom Souleymane Diagne Moussa Bari Seeku Thiaré yaa ngi dégg di nuyu ñoom Mon Ndiaye bu Chita di nuyu tamit sama mag Papi Ndiago Lamine capitaine yaa ngi dégg di nuyu sama booy comme nu ma koy waxee chaque jour rek ñoom Assane Jiite Maxuja yaa ngi dégg ñoom Maafe Gana Pasulay sama doomu ndey ëlla ñoom Touba yaa ngi dégg ñoom Manu booy daal ku lim rek jum mais yaa looy mujjee wax Mor Kang Kang mu lay jàkkaarloo wax. waaw Mor Kang Kang lu ma koy mujjee wax bàyyi jiile lu ma koy mujjee wax mooy lu ma lay mujjee wax mooy lu ma lay wax tey lu ma lay wax si signature bi ak jour làmb ji boo ñëwee jàkkaarloo taxaw ak man mooy yow lu ngay wër di wax nii yëpp si média yi ñëpp Sénégal ñëpp a ngi lay dégg nga ñëw jëfee ko loolu laa koy wax.
déggoo lu ma lay wax man moom ñëpp xam nañ ni amul adversaire bu ma bëreel te njëkkuma la tooñ njëkkuma la jàpp. Mor Kang Kang yaa ko njëkk a tooñ yaa ko njëkk a jàpp. Mor Kang Kang yaay dirigé. lu ma doon bëre baay jëlee dara du ma koy changé. lu ma doon bëre dara du ma koy changé sëgg jàpp sigi mu jeex. sëgg jàpp sigi mu jeex. waaw di woowaat gaa yëpp comme nu may waxee chaque jour rek. lu ma wootee xam nga rek tey jii man damaa njaboot baay jëlee bu ma la waxee dëgg rek damaa njaboot te yow gis nga gaa yi cofeel bu ñu am si man am na ñoo xam ne ay éléments essentiel lañ si man te ñoo xam ne damay def yenn saa émission sax sa du ma leen tudd yaa ngi dégg mais ñoom dañ may comprendre waaw di wax ne tamit képp koo xam ne yaa ngi sama xel te mënu ma la wax rek yaa ngi dégg maa lay jaajëfal baa jilee ma tànc am na ñoo xam ne tamit bugguñu tamit ma leen di tudd waaw ñoom dañuy def lu ñuy def si suuf di ma jàppale te yàlla tax mais bugguñu ma leen di tudd arme silencieuse waaw arme silencieuse maa ñoo mel waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax na ma ñëpp jàppale sama combat bi di nuyu tamit sama nijaay Birame Nar di nuyu Pape Birane Sall Kawman di nuyu Mame Góor Jasaaka sëñ Modou Terema yaa ngi dégg di nuyu sama boy yi nga xam ne ñoo ne si kaaw bi yëpp ak sama gaay yi maa leen di nuyu bu baax di leen jaajëfalaat waaw di leen wax ni combat bi seen combat la ngeen teg ma loxo ndax man jàppale bu ngeen may jàppale sama supporters yi ngeen di jàppale rawatina booy ndaw yi man sama supporters yi dañuy cotiser nii sax ñenn ñu si xaw a tane dañuy cotiser jënd ay bologu ticket pour may ko booy ndaw yi pour ñu mun a dugg stade ñun jooy ñu ay affaire supporters de. yu mag yi dañuy jàppale indien yu ndaw yi. noonu la demee xaalisu bopp. indien yu mag yi dañuy jàppale indien yu ndaw yi pour ñu mun a dugg stade waaw ndax indien yu ndaw yi boo xoolee ñoo gën a sonn sax indien yu mag yi. boo yoo xam ne maanaam boo leen gisee sa yaram day daw comme lu may wax chaque jour rek ñun si làmb lañ dëkk ñun si làmb lañ dëkk waaw ñun làmb lañ am sport daal ay sportif lañ football la ñuy werante ak làmb boo xoolee koñ ba waaw ndax tey jii tamit ñun si milieu sport lañ juddoo comme lu may wax chaque jour rek ay doomu Pikine lañ dëkk Pikine yaroo Pikine ba toll nii ñu toll yaa ngi dégg kon mënuñu def lu dul nekk ay jàmbaar yaa ngi dégg di jaajëfal tamit képp kuy Pikine waa fépp fu waay mënti nekk ñu ngi lay jaajëfal di la wax maa ngi lay tàllal loxo man Prince nga ñaanama sama combat bi di nuyu tamit ñëpp rawatina tamit waa Guinée Bissau waaw di nuyu tamit île bi yëpp 22 îles yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu Dionewar Fellir Djirnda Bassour Bassar Niodior yaa ngi dégg bàyyi ñu benn île waaw ñu ngi nuyu ñëpp di jël tamit nuyoo bi di ko teg si loxo Seeku Caare di woo Alaaji Sarr si combat bi bu Siteu di woo tamit Siteu mu ñëw jàpp si combat bi comme niñ koy waxee chaque jour rek di nuyu tamit Abou Seck bu baax a baax ñoom ay indien lañ plus ay tarkinda waaw maa ngi woo waa jàmm gën si combat bi bu baax a baax di woo waa Rio mafia Papa Yada bi comme niñ koy waxee rek di leen woo bu baax a baax waaw di woo tamit waa Grand Yoff Géejawaay waaw sama waa koñ waa jàppoo Sama di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Sey ak Sundu ak Doudou Wade waaw di nuyu tamit sama grand Ibou Souare di nuyu sama nijaay Alou Ndiago sama mag Dame Ndiago sama nijaay Zamari di nuyu tamit képp koy Ndiago ak Mankañ Joola Séeréer di nuyu tamit Valdo borom ikiri bàyyi si xel waaw di wax gaa yëpp nañ ñëw jàpp si on se donne rendez-vous le 26 octobre sëgg jàpp sigi mu jeex